jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info démb rek maa ngi samay kàddu di jëm ci actualité politique nationale di wax ne am na suicide politique waaye dafa mel ni li am ci réewum Sénégal suicide journalistique lay nirool samay kàddu daane la gul sax te ñu yeewu suba teel dégg ne groupe de presse yi dañoo jot maanaam seeni redressement fiscal yi nga xam ne daanaka dem na ci ay milliards xam ngeen ne son excellence monsieur Macky Sall balaa moo génn ci palais de la République dalaloon na groupe de presse yëpp mooy patron de presse yëpp wax leen ne baal na leen fourchette 40 milliards yi nga xam ne moom la ñu waroon fay état bu Sénégal ba ñoom ñëpp ñu doon gën di tàccu di sara xolle waaye dafa am benn mbir bu bees bu xew xam ngeen ne bu ñu falee équipe bu bees bii nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jiite presse sénégalaise dafa mel ni da koo jàppee comme noonu di yónnee attaques yi nga xam ne ay attaques yu tàng jër la ba mu mel ni daal ñoom ñooy opposant wu nguur gii fi nekk xam ngeen ne Souleymane Faye moom moo woyoon ne borom yat du xeex ak borom fital Olof Ndiaye wax ne kuy dóor moo mun kuy saaga waaye comme presse sénégalaise dafa jëloon làmmiñam rek di saaga rek tey gis na benn dóor bi nga xam ne dal na ci kawam te dóor boobu nag dóor bu dagan la ndaxte wax dëgg neex yàlla ci réewum Sénégal képp kuy liggéey da ngay fay impôt képp kuy jaay da ngay fay impôt waaye ñoom mënuñu nekk ay entrepreneurs yi nga xam ne dañuy liggéey ci koom-koomu Sénégal di gagné ay marché millions ay marché milliards pare duñu fay impôt ñu leen koy baal léegi nag ñoom dinañ xam léegi lan mooy rupture ak lan mooy changement systémique ndaxte nga daan toog sa télé boo xuppee kenn rek ab way politique rek mu yónnee la maanaam ay mbaxuus pour nga arrêté di ko song loolu jeex na ci réewum Sénégal nañ def seen liggéey te bàyyi lii nga xam ne mooy yëf yi nga xam ne pratique yi nga xam ne moo yàgg am ci réewum Sénégal mooy maanaam une presse bi nga xam ne c'est une presse alimentaire mooy maanaam dañ koy fay sur commande mooy liggéey bii nga xam ne moom lay def nekkul liggéey bi nga xam ne da koy jagleel askan bi waaye da koy jagleel ay nit yi nga xam ne am nañ koom-koom di ko fay pour muy wax lu leen neex wala pour muy def lu leen neex donc kàddu yi nga xam ne yëkkati woon naa ko di wax ne am na lu ñuy wax suicide politique presse sénégalaise bii nga xam ne aussi da doon jéem a def ay song yi nga xam ne teguwul ci li ñuy wax éthique ak déontologie moom tey jor na yaram bi te bu ñu moyul nee naa leen dina am groupe de presse yu bëri yu disparaître ndaxte yàggul dara Mamadou Ibra gën na nee na situation groupe de presse yëpp ils sont en quasi faillite léegi nag ñoom làmbaatu nañ mooy maanaam dañ doon xool ndax lawoon mu ngi ba léegi gis nañ ne lawoon wonni na parce que bu fekkoon ne seen stratégie mooy ñuy song di saaga di xaste pour ñu oo leen neexal leen bi yoon moom dajuñu si mooy maanaam bi yoon moom seen affaire du baax ndaxte yaakaaruma ne enveloppe fiscale bii nga xam ne parce que dégg naa démb may mën a ndur fay di wax ne démb da doon waaj a xëm bu mu gisee ne dañ ko indil maanaam kayitu lemp bi nga xam ne moom jàpp na ne nguur njiitu réew mi baal na ko loolu dafa war a dakk ci réewum Sénégal ndéem kiy jaay caaf dafay fay impôt képp ki nga xam ne da ngay amee activité da ngay fay impôt amul benn salarié bi nga xam ne laa imposé nga mën a rëcc sa impôt ndaxte ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey impôt sur le revenu la ñuy fay mooy maanaam duñ ko sax négocier dañ koy teq directement ci sunu salaire léegi nag Sénégal bu ñu bëggee mu dox foog aussi ñii nga xam ne dañoo am koom-koom bu bëree bëri di fay impôt ndaxte réew impôt moo koy doxal mënoo nekk benn mbër di fay amay cachet 100 millions doo fay impôt mënoo nekk ab woykat di def concert yi nga xam ne ay presque 100 000 personnes ñoo koy seetaan doo fay impôt bu ñu bëggee réew mi dox foog musicien bii nga xam ne dafay feesal stade di fay impôt foog mbër bii nga xam ne dafay am cachet 5 millions di fay impôt léegi nag ñëw ci ñii nga xam ne aussi bokk nañ ci beneen France bi nga xam ne ñooñu tamit foog nga lijjanti seen dossier muy commerçant yi ndaxte ci réewum Sénégal jiixi jaax am na commerçant yi seen kàddu dafa waroo mooy maanaam chantage yi nga xam ne moom la ñu faral di def ñu ne yokk nañ ceeb bi yokk nañ bëri ni mel te ñeneen taxaw nañ ñeneen benn yokk amul ndaxte njëg yi changé wul léegi nag xam ngeen ne xeex ak ku jub moo gën a yomb que xeex ak ku jubati ndaxte ku jubadi moom pour nga lijjantee mbiram dafay simple dafay facile trop te commerçant yi am na suñu bëri si ñoom ci lu jubadi la ñuy dox mooy maanaam di jaay ay produits primés di jaay ay produits yi nga xam ne du respecter normes yi ba pare nag di def ay surenchère tout le temps mooy maanaam di kese créer ay fausses peauneries ay naa di lii ñàkk nag lay ñàkk nag pour mën a yokk njëg yi ñooñu aussi
foog ñu lijjanti seen cas comme ni ñuy lijjantee lii nga xam ne moo xew si tali bi di déjjati képp ki nga xam ne da ngay jaay ci route nationale bi ñu lay déjjati képp ki nga xam ne da nga nekk ci foo xam ne waruñu fa parce que nee naa leen on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs mënuñu jubbanti réewum Sénégal te dañu joyantey mbir yu bëree bëri dina metti nag dina saf trop si ñu bëri ndaxte habitude yi moom foog mu dañ léegi nag comme que presse bi ñoom jot nañ seen enveloppe foog na aussi ñu lijjanti ñii nga xam ne ñooy commerçant yi nga xam ne dañuy téye chaque fois événement bu amee transporteurs yi bu ñu nee màggal wala bu ñu nee tabaski ñu yokk paas yi ci li nga xam ne du tegu ci dara désordre bi nga xam ne ñoom ñoo koy créé di spéculer saa yu leen neexee ba pare bu ñu waxee ñu def ay moyens de chantage yooyu foog mu dakk ci réew mi bu fekkee ne changement bi ñuy wootee dëgg la bu fekkee ne rupture bi ñuy wootee dëgg la mbir yooyu foog ñu lijjanti ko ci kanamee nag naa leen def benn live ay vers 16h 17h dinaa taal live bi pour ñu gën a mën a interagir jëm ci lépp li nga xam ne actualité la seen xarit la woon Léon Baltasar le caméléon di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam